Pastef nag dafa am lu nga xam ne nii dañ ko see war toujours di leeral nit ñi parce que Pastef dafa am ñaari slogan yu am solo yu nga xam ne nii dañ koy dawee te képp kuy dugg ci biir Pastef war ngaa xam loolu bu ko defee boo xamee loolu rek engagement bi ngay wax ci jeunes yi li ñu am fii du nekk lu nga xam ne lu réer la dafay fekk ne message bi nga xam ne waa Pastef ñu ngi koy jàllale jàll na ci jeunes yooyu message bi mooy politique bi dañ koo bëgg a doxalee neneen faire la politique autrement li indi loolu nag moo indi danaa def tuuti digression ci point boobu parce que faire la politique autrement boobu déjà li ngeen doon wax nii moom moo indi woon mu am tuuti réeroo suñu diggante parce que ñun biñ ñëwee ba Ousmane Sonko convaincre ñu ne dañuy dugg ci biir politique dañoo yaakaaroon bi ñu ñëwee lañ fi fekkoon loolu dafay deñ beneen forme politique la ñuy indi bu nga xam ne nii du nekk nax nit ki pour falu ba pare fàtte ko biñ ñëwee dugg ci biir Pastef vraiment lañ fa gisoon ci Pastef njaareem dalul woon suñu xel dañ koy wax mu leer li indi li nga xam ne nii moo indi suñ divergence ak ñeneen ñi parce que ñun man mosuma politique si Ousmane Sonko laa mos a duggee ci politique mosuma woon a yaakaar ne danaa mën a toog ci siège di wax waxi politique moo tax bi ma duggee ci politique am na ñu bare ñu nga xam ne nii daf leen a xawoon a jaaxal waaye nag doo gisee lu ko jar te nga war see dugal sa loxo jaadu na nga ñëw indi sa coono dugal ko ci foofu ba ñëpp xam ne ni yow miy participer nga ci lii loolu rek la woon biñ ñëwee ba dugg ci biir ñu gis doxalin biñ yaakaaroon ne buñ ñëwee loolu lañ fay fekk ñu fekk fa doxalin bu nga xam ne daanaka dafa sàmbal ak waa kër ñan ngay wax nu mu tudd waa ji waaw waa kër mbërgu yi daanaka loolu lañ doon dox te ñun loolu moo ñu naqari ba tax ñu jóg ne dañuy ngemb pour dindi ko fi loolu moo indi woon suñ divergence du leneen doxalin la woon rek bu nga xam ne neexuñu moo dañ fi bëggoon a jëlee te fexe nañ ba jëlee ko fi am na nag ñi nga xam ne nii ñi ngi takk seen i ngemb ba léegi dinaan da ngay kii waaye ñoom ñoo xam seen affaire la loolu mooy slogan bi nga xam ne nii mooy la ñuy wax faire la politique autrement politique dañ ko war a defee neneen politique du affaire yu ñëw nax nit ñi fexe noo faloo boo faloo ba pare dem toog fële di lijjanti li ngay lijjanti bàyyi population bi ñu nekk ci misère bi ñu nekkoon loolu la nit ñi war a def seen xel ñu bañ a ko fay amati Ousmane Sonko nag yee na nit ñi leeral na affaire yi ci bopp nit ñi ne leen politique du nguuru man toog naa ma dégg ma wax mu ne ma billaay wallaahi laa wax du ma leen mës a wor parce que man politique defuma ko pour ñëw nguuru damaa ñëw pour liggéeyal sama réew parce que politique jaamu yàlla la te jaamu yàlla bu ko gën a sell amul loolu moo ko dugal ci politique te ñun tamit loolu moo ñu dugal ci politique du leneen ñëwuñu fi pour wutum poste ñëwuñu fi pour wut dara lu ñu mën a am su fekkoon ne lu ñu bëgg lu ñu am la mën nañu toog di Ndakaaru liggéey suñu liggéey di am li ñuy am di ko jëriñoo